doxal xane ma la mën cim tàmma nga fa ma la dàqe nga kii waaye tey moom boo ko defee du ma ko nangu de wax naa la ko doxal rek cim doxal teel wataa teel bu yaayee xanaa jëkkëray jeeta ngawul teel la wataa teel la ay baax na doxal fii idee lay lay li laa teel la waay ankay nama neex laay ree di nama neex laay ree ndem delloo gën a aay si ndaje waaw baax na waaw bàyyi ko rek dafa ma yab dafa ma yab rek doxal fi waxu si dara maa la mën rek kat man kay dama la mën teel la teel la ñaata doom laa teel la xoola ñaa ñeenti doom yow reyoo la du ñaar yow ñaar doo nga ngëri teel la looy wax ni dox naa fii teel la dox naa fii de teel la dox naa fii ah bul sa cere ah nee dama kaa weccee rek dama kaa weccee doom bi dama bu weex kay bu weex waa tes waaw bu weex teel la teel yàq ko yow mi yàq ko man duma ko benn nangu yàq ko man duma ko benn nangu wure mi yàq ko na yàq ko ba moo la ko wax yàq na ko mënuma ko mënuma ko ma dee dox juróomi doom yi mu rey defoo nga doxal ko nangu man duma ko nangu yow la faral waxul waxul man daal duma ko waxul doxal rek ah juróomi doom yi mu rey xoolal rek doxal doxal nag musi kenn waxati rek musi kenn waxati doxal rek tey nga teel la doxal rek tey nga xam ne duma sa morom teel la bul dellu ginnaaw ah dama dellu gënaaw kon dang kaa rey amul dellu gënaaw waa kon ma kar la fii yaa ko tey ba tey aa doo ko kon ma kar la fa teel la doxal ah amul wax de amul wax kenn waxul maa yow rek la waaw teel la waxul dara waxul moom mosul wax sax waxulmaa ñëw de baa yetti ma lu ma wax man damaa waxul ak moom sax mu naa doxal fii rek ñëwal nii ah dellu naa gannaaw teel la ab ragal de mooy dellu ginnaaw kar ko yow nga dellu ginnaaw yow munoo kenn suñ wure kar naa la daal man suma yoote la suyot waaye doxal ndagam da ngaa doxay sàcc tegal fii man mosuma la sàcce doom yi laa reyoon juróom ñaari doom la waña benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar mënuloo muusa ka waane nag fa ma teg fi doom sàcc ma la baaluloo ma dara maa ko rey ma dàq la doxal mënuloo ma dàqsa yoon nekku xanaa daa am lu mu fàtte dafa dox daw nii rek waaw tami fu mu jëm nii loo rek ger na daw
day am yone rek da la yi xel dama jaawale keri ana pen dama jaawale keri xuje dafa genn man dama jaawale xene ibrahima daf ba nu dakh dof ba ma jam mako dal ana ibrahima lu ko dal daf ba nu dakh ibrahima lu ko dal ana mo man de ko dul deg fi la ko message gi ana ibrahima ma jam la wa du ma la wax ni la dof ba nu dakh dama jaawale dama jaawale keri ma nga dem de ibrahima ana ma jam la wa ma nga dem dama ka jaawale dama jaawale keri tani jay lol la la wax dama jaawale nga dalu dal sani jay kër ga dama ku jala be dama de bama le dama jaawale ba de sase dama jaawale kër ki dama re sama kër la kala legi la mo ñu dakk ñu daw ma jaawale kër yi ata bi da ko yobbu waw dof ba ay man fama jëm wa togal dof ba la dof ba xana ki du deg ma da passé len ko yobbu mom la la wax nak dof ba ñu dakk ma da wone kër yi ma ngay def kali la jaawale ana ne ami mani lolou jorul ay xel ndey ami la yonne lo ci daw ki mo def dof ne ami la la jaaw jorul ay daw ndey ami la yonne kay bul daw kon ak dem na ko xani mom munulo fexé rek ko bu mo yaxanal jigen ji dul yaxanal baxul mukk mukk dal la wi nga xani feru daw rek la ko jënd yaqane ko xaat ma ngi reet melna ken musu ko gis li ken xamuko waye man dama sa kanal sama liggey bi yaqal yaqewuma ko ni day dama sa bu dama fot ha dama sabu damay fot dama ko manon nak manulo waxtu woné buma jëndé sako jeb rek nga yak ko nan ma jox ma sako jeb du nonu dañu ko liggey man dama ko manul jënduma sako jeb bima jëndon waxi nga ko jox say mbokk bu mu jeex tak nga nan ma sako jeb manumako yalla wi rek ka lama ko jënd awmako waxuma la sako jeb mazen bi mun na ko fotale yow xana do diega yeguno mané la dalu wi sax dama ko defalat pour nga man ko demé ten ya to dul jënd ben dalu ciarax da man jënd sako ci dama ko deful bo do fe man defuma darab bi bu sokala bi mun na ko fot waw yow da nga ma fon to wala lan motax nga bëgg ma yab ni te ma solo ma yab ha dama xadeful xana deggulo li mala wax da nga man ni nuut na jigen ni jeeg gi li teen je kër wax ñu ne ñu degg ko bul dem demulo togal togna nopil nopina jigen lool lañu ci xamoon waye waxtu wone sa dënduma sa ku jeb te nak duma sa morom waxna la ko nak da nga man ni muut fi ci kër gi mënulo ko nga ne motta ci sa kër ndey ak sa kër bay ganari bu ma joxe sa bu kay mam mu lesse sang ci ganari ha ganari ah may sa morom nak legi nak man borom keur gëni yëngat ak ci kale wali ma limay ay ganar man nga ci kale ki ganar man may sa morom nga ma ci kale ganar di nga xamni duma sa morom ndax man sa bay bu mum la may boba da nga xew ruut ma jox la ba nga dik fa carte barkal yaakar ni munuma la muñ taad yi mo reey lepp man na la fassé muñ ko waaw man na la fassé muñ ko waxnalako mus nañu ko gis
digeen legi ni rek bu fekke ne am nga say ki ba jox len buñu lek ba ne faaj dootu ñu la tek sax mbam lañu la tek mbam ben ben yamarek ben yamarek yamarek dama ko defaral dal lay sama jabar dal lay mani dama bëgg gëla ba ma tiramel dal lay dafa baaxul wër la gis nga ki wër daaw la ko jindon yakanako xat yo ap tiramel la bëgg nga ñabal mako salaw non lañu def de yak rek ka de gis nga dal lay yakanako yakanako xat way ci def départ ap tiramel ah ap tiramel dang la tiramel dang bu ndaw tiramel bu ndaw nga abal mako lool la la wax ay man ko xani do deg li mala wax yow do nit ko do deg de ci wala ko gis neena la terel sa jabar natta natta baxul man sama jabar du bokka natta bo deme nga ni sa jabar dere na sama jabar bokul lay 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 te xub xara mata nday bi mom am temer la la wax waw legi deggo nono kon comme li mala wax bo deme defal nonu terel sa jabar natta man de tere na sama jabar natta Ibrahima nak mom terawul jabaram na taw man ko yaaka torox demna la bon waw kay bo defé lolou rek nu deggo téré ko rek bo demé rek téré bu néré bokka na téré ko bañal ndax budul mom dé do dajalatu dara man dé dama téré sama jabar na natta dafa yaqa khalis xara sax ma jog man dem dalla wi kan munu ko defar defar na ba son bu suba mu yaqat xara ma dem jaay sama fiji dajalatu natta mom jabar ji ci bok nani mom limay def mom mako xam dalaw duma dajalatu ba pare jabar rek sax mako jël rek diko jëf ci natta ki yu kenn xamul seen ngenté yi nak mom ngenté yo xane natta ngenté rek gor ko ko top do toj sam fa mukk sha din ko bëggon bis bis yaangi de amna le go sax khartum ñep bis yaangi ara ma jay jaar fi jay Salam alaykum dal hey aysa jeke jamarek jarikal ba jamma dal ngam jamarekum lillah ba yaay ñom jamma ak mam ñom ak najaay ñom barikal jamarek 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 tabaraka ñu ci wër taxawalu rek jamarek fi fa muy mujju ma bëggo ci ñaarel jamarek tabaraka ah bisi ko dem ba dara jottu ko waaw wax nga deugadel bisi rafet na ni gis nga bi sala jaay koto ngom ak musa ci ñaan dama yaakaar dama man fa ndaw sax ci la jëndal adama ñoom ak bi dafa gëc ci man ci la ñu jëndal ñoom ñepp ñet koto ngom nak bi ci la jëndal ñaari jabaram ndaw yaakaar dama mere dafa ndaw bi la dafa ndaw mom bi la bi la xol ne rafet na dal li ci jënd mom kay té nak sérul mètre témer juroom fukk rek xale ma dara jottulel sérul sérul témer juroom fukk la juroom fukk témer rek ak juroom fukk sallaw de sala ñepp jënd araji bi bay amna yi yépp amna ko sama nijaay dama yobontel dakaru ah sama nijaay dama yobontel dakaru jibi la wax anamu fu mu dem dafa genn amna ji jël ma amul mom sama nijaay yobontel dama ko dakaru sa jëkkeur anamu jibi dafa genn nijaay mi dal mom jaay rek te bu ci bëggum ñaarel mom mo di wax na la ni la ci la ñepp jënd fa ndaw ñom ñepp ñeen goor ñi mom ñaarel mom kay rafet na rafet kay jaratul sax nga ko waxaan mom kay rafet na kay jibi la wax jibi sa jëkkeur anamu neena la dama yobantel dakaru ah dakaru lama yobantel ma nga tol ya i kon kay jogna barki dem ci alhamdu lillah ma yobantel dakaru amatuma tok ay jogna wa togal dama dem ah togal waxtan ba ci kanam na sa jëkke ji daal anamu jibi lay sété jibi dama sété jibi sa tol ya dafa ruuj xamna ni bo dem waye nak mom tolam yi dafa bare njandam torop ci njandam neexul ko jam ak jam deugal lew te neexul deugal lew te jam ak jam Thank you.
Abdoulaye Mourid Barikal sa kër laa jaar c'est sa soxna mu ne yaa ngi si tool yi moo tax ma ñëw doon lay sées ndi mooy waaw sa jabar fa laa jaar doon laa laaj te mu ne yaa ngi fii si tool yi di ruuj moo tax ma ñëw fi kan la Ibrahima waaw sa jabar moo ma wax ni yaa ngi si tool yi di moo tax ma ñëw di la sées loolu laa laa seete ma ne Ibrahima ah Ibrahima waaw du moom laa la wax sa jabar moo fa laa jaar sa kër ga moo ma wax yaa ngi fii lu ko jotoon sa laaw subanteel laa ko fa fekkane mu ni yaa nga si tool yi moo tax ma jubal si fii doon la seesi moo ma ko wax waawaaw moo ma ko wax sax de démb ci suba ñoo bokku ndeegu dara jotu ko woon sa jabar dara jotu ko fa laa ko fekk sa jabar moo ma wax ni ma yaa ngi fii si tool yi sa laa dem man de billaay ñàkk naa Ibrahima nga xam ne lu nekk defal na ma ko moo sa jabar kan la la daan wax la la naqari la ilaha illallah Ibrahima sama doomi nijaay la te gis nga démb ci suba ñoo bokku ndeegu dara jotu ko moom sax xanaa jaana ko matt ci guddi gi kon ne sa jabar bette na ma ndax moom de lu baax laa ko xamewoon bu demee nag bu di la wax lii la la naqari nii ba ngaa kii nii dana ma jaaxal doon ca man sax moo ma wax ni ma yaa ngi fii ah jaal moom doy na waar kon de jaal de bu bette na ma kon ah man mii man dooguma ñàkk kenn ñàkkul Ibrahima lu nekk la ma dafa jàddida moo tax it kenn du ma fa jiitu ay man ko dul jégg fii laa ko gisee di moom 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 man man dara xeex ak yow yindiwuma di man de dama ñëw di la wax si sa jabaram wax bi moom mu yaakaar yi dama ñëw pour xeex ak moom man danaa la fekk si sa tool ba pare di xeex ak yow ay man kii moo dof di bagage yi damay boo naa ko ko yóbbaalee wala ma wàccaka fi sax kii kay naa ko bàyyeel bagage bi si toolam yi man de kii moo wax yow mu doo maa bàyyi ah man sa yaa ngi tabo saa fas laa ngi dem bàyyi ma ngir yàlla ah Modou moo ñëw ca tool ya ni ma Ibrahima ngi defat dee sama yoon newu ci noonu nga defan kéro fële di ma néewal doole bàyyi ma ngir yàlla xanaa seetoo yàlla ba nga ba ma waawaaw ah Ibrahima moomu nga xam ni moo mayoon sambub ma sa bu mu joxoon ma bàyyi ma bu ma daane bàyyi ma ngir yàlla bàyyi ma waaw léegi man naa ngay dem ca dëj ba sama yoon newu ci sama yoon newu ci waxuma la dara defuma la dara yaa ngi fekk ma yore saa ma moom saafa du ma yóbbu saafa sa kër ga du dafa rëcc du dem ci dooli jaamur yi du ma ko yóbbu loo bëggoon waaw waaw sama maa ko moom waaw gëna kat maa ko moom saafas la du man naa ko juddule ah man naa juddule fas yi bàyyi ma na ngir yàlla nga dem saret laay dugg dem ci dëg ba man bi yoon police rek laay dem fekkee da ngaa dof man dëg ah da ngaa bëgg ànd ak man kon naa ngi dem solu te ñëw nga fekk ma kër ga fas bi maa ko juddule bu yëboo nga def loon neex waaye moomoo ko maa ko moom soo wajan moo ko jur ah li lan la soof ba dee baax na yow laa seet la ana fal bi fal ah saa ba saa duma ci wax dara jibi sàmm fu ma fekkee di ma toroxal waaye du yoon du ma ko bàyyi noonu mukk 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 dama koy faj police laa jëm lu ma la def mag ne ma wacc naa la waaye bàyyi koog man rek police laa jëm laa la wax bu ñu waxe nga ne ma wacc naa la muñ naa ba sonn muñ naa ba sonn saa bu ma demee saa baay indi ma tey moom damay dem rek muñ naa ba sonn déggoo li ma la wax naa ba sonn police laa jëm dara fu ñu waxe nga ne ma wacc naa la moom dafa dof la kenn du ko kafe dafa dof di jaay doole waaye dina xam defuma loo ma wacce man police laa ma yóbbu du ma ko bàyyi noonu ah jaru ngay dem bim dof di yow kay def sa soq bi man maay dem police yow yóbbu waxuma la nga dem ah boo si bàyyee dugub bi ku may soq ah maa ngi dem fu ma demee saa baay indi ma lu ma am sama yaaye ma ko indi de lu ma am sama càmmañe ma ko dimbalee sa kër gi dara nekk fi lekk ak naan fu ne am na fi fu ma waxee nga ne ma fase naa la wacc naa la kenn du ko kafe sonn naa say dëgg jaam
Fodou Ndiam, Je ne sais pas si tu es un homme. Bo xey daw dépasse ñu dila wër rek man dina ko mënul la wax dem ay ngënte dem ay xew loolu mënuma ko sonna na deul na la ah man dé warna dara bul dof xana xamone fokk ñu dem marché togg pour lek na xew ni ah lek lek togg lek ah dama mu ko wala na wax nak lek ko mom mo dama lay ngey way ni ga nga dama yow da nga dox ci ja Waaw gis nga li nak mom dafa yomb rek waye bëgg na ma ko bëgga dé rek a dé ko la waro na gaaw li rek waani jaay tay nak bima lay tok dal ka lek tay waye do jogu rek baax na bi lay da ba rek rek tay bu yobula ki rek woy bu sama ndey man dal mo do ma fekke tol ya ni may buram bay déna ndeysan mune ci guddi gi dara jottu ko ndaj ak rek rek dewo ko ngu ni jaay da nga joo ak agne ba waw agne ba nga ne jëm ci tol ya deug la mom neena dara jottu ko dara agne ba dem na so sambu bu te dem ci deug am lu ci bat ci bo ci dugulay yak ko re sama ndab yep yep gis nga sama legat gi xamna ni nogoy ñang ni mako abalon dem rek moko def ni mangi dem ci ki ba ci dejj ba yow koy xam nga ni bo togon agne bu fekk la fa wayo sa mbub mi nga soppi nak nima deme ak mom sama domi nijaay la su gene adina ken waruma fa jitu de nga ma nga dem te ñew wa sa mbub mi nga soppi yow koy da xam lu am ci all ba yaangi nonu dem way xam nga ni nga joyo la gone ya fukale ba de mbaxana nekke ben dong la ko yob han newal dole nit ki rek salam alaykum malikum jamma dal nga barikallah amul dara jibi jamma rek tabarakallah barikallah xale ñu nga la nuyu kay ak sama soxna ñom ñepp nga la nuyu bu ma fekk di ma toroxal da nga yob police fa la dem ni waaw ñu nga lay laacce xale waaw ak sama soxna kero non la ma def bu ma fuma daanu han lolou yoon la sala de mudjan sax gisoon na ko kero barikallah man dal limay wax len la mbaxana fam nek ben la ko yobbu ken momul fofu yoon rek mo fa nek man lañu doxal sa jabar ak baax wax nga deug de sa jabar kay baxna waaw wax nga deug sax de mom sa jabar kay baxna duduna reyna rek sa fam la fekk dila neewal dole ah lol day yoon ah yaaka tan non di ko xees nga beggon mo tax non la baxé di yibbu bakay bi dafa jeex tak damay dem rek dem waaw jabar ju xess nak non la baxé motax yow da nga mënon tanne motax man kay xamnako kay lolou nga wax kay gamnako mamadou duma ko bal
dem rek dibi kay mom police rek police rek dana gudda fan kay jabar kay bu baxé ci jëkërëm il faut mu gudda fan won kay wax nga dëgg wa yow ki mëna mako jox ma jox ko sa jabar rafet na kay rafet na torop mom kay dëkk bi yëpp sala leen jaay rafet na lool tabarkal man dañ na ko sax na dama ko koy jox bi rafet na ci mom lool sa jabar ni mu xéssé tax mom dafa ay boko tanawlon sa jabar de tabarkallah de ndax dafa xéss fi légui ki dama koy jox ma fay la ah yow ma jox la ko yow waw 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 ay way wax nga deug ya yi yow de lo soxlo dana la ko jox ndax yow ku djub nga té sa jabar sax dama ko koy yéné sax xam nga jabar ji dafa xéss waaw té bu xéssé bi la waxone waaw boko ñawé ni isulo ni mu niro ko xéss dafa rafet dafa rafet xit mbal la nga ko ko ñawal xit mbal la wa ki kay mbal la mom da foti waaw mom la la wax dama ni la nga ñawal ko ko xit mbal la mom kay ku mëna fot la aka jé kasi mom wala tay godé légui man damay dugg fi man duggal ko ci légui daf ko fofu ab ma dem dang ko djel waw ah kagn nga ma fay wax na la xolal ben ñaar ñet ñeen jurom fukki wer sore na dafa sore fukki wer dafa sore bu don ben wer sax waye fukki wer dedet jurom ki jotul juromi nit de jotul juromi nit ben nit la jot defal ndank ben ñaar ñet ñen ma fay la am waw degana ko waw batay baxna waw legui ma ngoy duwol fi di neeg bi ma dem ma jibi la beggon sax gisi jibi ara ma ñew jibi la beggon gisi bo ñe ma no ande sax nga ndawt gungé ma so jibi mom beggana ko gisi lool hey ñu dem sa jibi man la police la dem waaw sa jibi nan dem man dem na gën togal da nga def xana da ngay magali Ibrahima dama fassé defumako waxumako bi yoon mom sey bi tass na mom ñetti yoon fassé na mako luma wax mune ma wacc na la te defaluma dara luma am sa baye mako dimbalé ma sama yaay bi yoon nak sonu na damay dem kenn gënuma bëgg magali bi yoon duma magal ak Touba kenn gënuma ci bëgg dem duma demé duma ñew muku man kima yor buma ko taggo mu téré ma ab def lo mané jibi xaritam la bu ñëwé nang ko ko wax bu ñëwé nang ko ko wax ne ko wacc na ma Ibrahima fassé na ma ma la jokk lu bax ñepp ko bëgg jibi xaritam la bu ñëwé ne ko Ibrahima dama fassé ma ngi dem ki nga yor nit la dina la bayyi magal ak Touba sa boko taggo mu bayyi la kon dem na waye man dañ may téré kima yor dof la damay téré sa buma ko téré taggo magal ak Touba rek duma bayyi ñepp bëgg magali magal ak Touba xam nga jokk lu bax la kenn gëruma fa bëgg téw bu jibi ñëwé tagul mako neeku Ibrahima dama fassé bi yoon mom maangi dem am tagul mako neeku Ibrahima dama fassé bo démé sanni mako ci juma ji saaf siya amna pass siyaré walé amna pass sanni mako ci juma ji saaf siya maangi dem ñepp bëgg magali ay sa bo né damay magal Touba rek mu téré la rek ci wone di katch rek katch dekk bi bepp fenn nako fenn rek fenn dong man ni ma rousse tay ji ande yalla bax na waxuma fa dara ah di katch rek modou fenn ni mo mané fenn tim ni jay ba angé ba sour da nga fukole de ba angé ba sour bour bi fan rek fan dong moy metier modou katch ni dekk bi bepp fum fi taxawati kuko sen daw man dong ma ko dese di and ak mom bama agge ci keur ga dem fekkuma kenn tok mané waw ana abdou ki bo amé kay xana dina may nit ñu fa né ma dog lu yag gisuma dara jek rek ibrahima ni teul kolom bu reuy bobu le ni jaay ma ñango gu jëm Touba di magali sa bu taggo Ibrahima rek mu bayiko sa bu mala taggo magal ak Touba nga téré ma waw kay na mo di dem waw kay ah mo di fen jaar ni di dem waw kay ma ngi ni di jog
fuma ko fekk ci dëkk bi tay lay dé ñepp bëgg magal sa ci ay ko mo xam dé wëddi fen dong fen rek fen dong kacc rek hein ni mo rusé tay ji man ki ma jey sama jey mo jey ku ba mo jëk ta xari sax jey mo fa jey sax mo jëk na xari nek té kacc rek ma ngi dem ma ng koy wëri fuma ko fekk rek tay lay dé dina ko wër tay duma tok fi bokk guddi dina wër fuma ko fekk na ko door mu wax bo leena bayyi fen borom keur du fen fen yalla bëgguko yërëng yi bëgguko señ bi bëgguko ma ma continue ci ni dé sama morom yépp ni magal Touba rek ma tok fi day munu ma continue ci ni lé ni jaay magal Touba ñepp ko bëgg dem dama bëgg magal ni soobe yalla bu dewe ne jamu de mu maña jaare fi di magali ma jaar fi di magali bu neexe yalla yonenta ba magali lu bax do nga la jox lu bax kenn gënu ma bëgg lu bax magali Touba bu soobe yalla bu dewe ne bu ñepp magali may magali ñaari baad yi lu wax mu ne ma ko te naal wacci ma bu de bëcc assalamu alaykum way fo jëm Ibrahima dama ko te waxu ñu dara mu ne ma wacc na la ñaari baat yu wax mu ne ma wacc na la xam bu taxaw beccëk waaw waaw dama sonn seyna bay bëgg dé lekuma ci nanuma ci ñaari baat yu wax mu ne ma fassana la bi yoon damay dem man waaw jaal wacc na ma dé jaal man lay jëf dama fassé tam na li fuma tok rek jëwé ma fa wacc na ma dé tay wacc na ma dé bi yoon man dootuma jëbati sey bi dam na sey bi dox na ñett yoon fassé na ma ko bu ñaa bay bëgg dé lekuma nanuma bu dé ko sé mu ne ma wacc na la sa bu ma démé sa bay indi ma tam na lool waaw waaw tam na ma jëw wacc na ma dé fuma tok jëw ma wacc na ma bi yoon sey hé ki fuma jëf ki luma ko wax man dootuma jëw jaal na ma jëw wacc na ma la wax ko jëf duma lay jow du sa bay dootul jeubati ken ki fum jeet ki la ko wax yo man ngay jow man ngay jow man ngay jow man ngay jow sama nga ko ko jotee ni lu ñuy wax lu bele ma man ngay jow du mo yow mo man mi la ndax man ba adnay ba ken la ko ma ngay ko ma ko ma koy lije du ko jow ko ya ma jow lu xew ya ma jow ma koy lije du sa ko seet de sa nga ko tok tole ma fa ma ya ma jow na ko lije fo to ko la wax ke ma ko wax ke ma wax ke ma ko wax ke ma ko wax fo to nan ma ne ke ma ko wax fo to nan ma koy fajj teena do so jow da may dem bi yo la ko fajj wa wa wax ko la seet rek dina ko bañ ba adlay bax ben jigen yebu ma wa wa jall la la ko seet ma wax yo ma ko fay ban ben jigen ma yeb ya ma jow ya ma jow ay wa ma dama jow yo la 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 ak badlay bax ben jigen yebu ma ak ben jigen mi wodo chamu rek duma yeb dina ko fajj wa ma ko mijeet wa jall kay sa ko seet rek kay ñu dem ci man sama yeb man li dan ma wax tok rek tok ko toge toge ma fa wacc nga li yow wacc nan la gëné ko lo rek lay mujj tay yo mi ya ko yo mi ya ma ko wax dan la wacc waaw waaw dan la fassé tay mom fassé gi deug la wacc nan ma deug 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 damay dem man ma se bolu dem na xara waaw waaw xara wacc gi tay deug la dem be dama sonu dama tay ah legui nak limay def moy nga wax ci jibi damay dem fa ma xala nek ben waw yow mi kenn gënu la bax koor gu bax nga du moko def de ndax gis na maagne mi sa bu la taggo magal nga bayiko du moko def police lay dem ndax mom daf may neewal dole du ma def lolou ci ma yor sa mako taggo mu terema man du moko def rus na la lol jall waye damay dem fa ma xala nek ben jibi daf ma yapp kenn gënul la dé man dé suma la amone jël ndax maña saabu la taggo rek nga bayiko magal Touba lu ko def ah fuma fekk dima toroxal ndax wax né ponk la rek gudd na reuy man duma ko def dé rus na la nak waye damay dem rek fa ma xala nek ben munuma ko tay munuma ko la jall rus na la magal Touba jokk lu bax rek la ku koy bayyi nit tay tiyaba jël ci yalla dafa tax yeen la ko yalla bolé
sa bu la mañe tagu nga bayiko mu magali wa bu la ko defal dina la neex fek la ci digi naw lay dina toroxal ñoy andugo deg ba ci wa limi def la ci seen yalla ah munuma ko muñ sama xol dafa jeex man de ak mu jot mu téréma waye magal gi ñew bu neexé yalla yonenta ba ku magali mu magali sama yon neew ci dem na bu ñew neew ko man dem na police dem na fa baxal nekké ben jeuf goor gu bax nga de ma nga la def fop jeuf waaw bu ko faté de Mami. Ah,
naga def naga def jam rek ndela jam rek ana xalé ñi ngi fi am sa doof ñi ngi fi jam rek ndela ara sa doof yaangi taal wa maangi taal naka xalé togal da ngay dem da ngay dem damay dem legui dama fay ñewoon pour ñu waxtaan dama fay ñewoon waaw pour ñu waxtaan dekk bi ah dekk bi tass na tass rajax ha dekk bi tass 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 tasna yeah. Dekk bi tasna tasna waaw waaw maña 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 la wax maña ibrahima waaw dafa xulo ak ibrahima ma nga kër yaayam maña la wax maña ah dafa xulo ak ibrahima ma nga kër yaayam waaw maña waaw waaw dafa xulo ak ibrahima ma nga kër yaayam ma nga kër yaayam waaw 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 ma bëggoon ñu dem jëliko ñu yobbu ko kër ibrahima ñu yobbu ko kër Ibrahima ñu dem jëli maña kër yaayam kër yaayam yobbu ko kër Ibrahima yobbu ko kër Ibrahima waaw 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 xujja dafa xulo ak jaal waaw xujja dafa xulo ak xujja xujja dafa xulo ak jaal xujja dafa xulo ak jaal waaw ma bëgg ñu jubolé leen ñom ñaar xujja ak jaal waaw waaw dañu xulo waaw ñu jubolé leen waaw ñu jubolé leen waaw waaw mom la bëggoon waaw kañ légui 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 dama fay jaaroon rek pour ñu and dem ah waaw Bonetta xana ma deg ci likon ah amo kenn ko la fi xaar ah amo ko la fi xaar kenn nekkul ci kër fi waaw dede kon teggi ko rek ñu daal di dem waaw nan dem waaw nan dem ni dapp ko yam ni ni wañat kaw ci fray ni kenn musu ko gis kenn mako su ko Salam alaikum. Na nga def dama ñewon tay pour djubolé la yaq kudja nuyo na kudja mi kudja kudja nuyo la jaal mi mo yow mer ken duko japp ken japp tout mer kudja kudja mama jaw la ila ay man damay bëgg waro jaal nuyo la kudja mi man dal Touba la mën ta tago bañu bayil sama ni jaay ken xamul nit la ken xamul numu doon sa bu magal dikke man rek ma fay nek duma dem Touba daga ni kudja jaar jaar waaw nuyo la kudja mi waaw waaw kudja buyul jaar ngeen jubo ngeen jubo yeen jaar tamma jow dafa tamma jow fu mu tok dima jow way way gannaaw ay jamm dafa tamma jow waaw dama jow rek dima jow rek kudja kudja joxal jaar loxo ngeen jubo ngeen jubo ngeen jubo yeen ñaar waaw dako tam da tamma jow da tamma jow fu mu tok rek jowma dako tam mim rew de tax magali magali do ngula beug nim rew de tass na yeen man ko wax mu jaar fe rek dama ni mané dama ni ah dañena am ngenté mo mané ah dañena am ngenté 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 lu ngén di dem amuñu ngenté danay jibolé ki xudja ak jaal kon moy ngenté xamna ni ko damay am luma nakari senelo yu mako yobbe mi rew de nga nelaw ba ca ngay nelaw da nga nelaw nelaw ba man fi neema am jaal sax wa jaal yag na ma goro yu de jaal goro yu mom la ko def jaal dama bëgg nga joxante xudja loxo tamu jow ba dé joxante loxo ngeen jow ngeen jow ay jamm joxante len loxo dama bëgg ngeen joxante loxo ngeen jubo ngeen ñaar balma ak kër maña kër maña balma ak ah waaw kan yal nañ yalla dañu bëgg xolé dañuy dem kër maña sama xel mepp nga Touba la togal fi togal togal fo ci kër bi mu bañ ah way xana daal mu jëtet ba la yaakar ah lepp na mëna ci am de na all bobu mom rek ñolor gogou ah dama bari ay dina dama deugar bop nit ko xamne ki do deug mu ah da ngay dem keur maña jog la ma dem magal rek la bëgg ma ay waaj ma dala Touba rek man ci ne mom sama adi jëpp tu ko billahi ni kenn musu ko gis bama juddo ba tay mi rew mom xam nga ni tass na ku ñek ak dekk bo xamni kenn du deg kenn du wax mané mané hey da ngay dem keur Ibrahima keur maña jël ko ci yaayam ngam fena ci ngeen jël ah dina dalal ma beñe ak laax mu lim ko fatte de talaax ba
Salaamaaleykum. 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 Wala mu jomi bok ah ana yayam wa man dalay toubal yayam nga fa wa ma joko loho waw waw bal mak bam neku fa bayam mi ngi ñew nek ma nga ci kër ga waw neew fa mom mi ñek dafa ñew ci kër wa da foti won dem ma wërna ba son ibrahima mom mi dafa merom dafa merom ah li ma ko xon fo del bi mom la meron dang ko waccion dedet ah waccoko man da waw rero la dafa defon nak dang ko wacc yam wax la togal fot fi ni mer ni fodi ja all ba meena la kergi kerga ngi ni fodal fi bul dang ci ter ba nambour dag ma wacc motax nak mudi la balu ak na ba ko ak ban na la kay ban duma la wacc muk delal del sa bagage ga dugol ci bir ki mom dafa dof mam ko wonna fot fi rek ayo gina ay jaw nan len def def kat ni nga ñu ñu sal la yeen geey mané do len gor nit ki bi rek la waaw waay mo ke jël lon dem togal fi fot rek momu dal di def na wi la doon bañ rek togal fi fot rek dafa jaray mer ma ngay lol wax deug yalla gisuma ci mer wax deug yalla han sa yaay han al sa yaay ma nga fa ndal deug deug jaax na ma uyuma sa yaay num def tambleti nga de deug ngeen tambleti nga dam nga melni tayoni nga nekke mané lol lepp bu ci nare nek ma jog de man grand place bay la fi ndax yow da nga gamé yakar na sa wop ci wéragul ba légui ben kër ga ngok tambleti nga da ma ngi dem xamna yalla mo fekk sa jibi wolof tar moy fen mo gëna bon ci adina man de lila naqadi teguma lako ba nga sa soxna nga di ndal ma di ndal sama soxna ba nga tan na nak mënon nga tan ko rafet na sama soxna rek waye jarul tax nga ci ki wolof kor bo xamni dekk ba mu dekk ñepp bayyi nañ ko naxi katché ki fen di war di tag ko xamni dara jottu ko deewul ci badu ni nga amé tola ta ngay wax amna manetam ti ci yema jaay ni nga liggéeyee rek kalaay liggéeyee di boo ma saaga ma ngank solu bon de xam nga ni maa la man fuuf te dara jàppla lu rus dongu boo ma joxañ yi ma joxañ la de ni nga amee baaraam rek kalaa amee baaraam boo ma joxañ yi mën naa la joxañ bu ma saaga rek ma joxañaate bi motu ko joxañaate bi motu ko boo ma joxañ yi mën naa la joxañ sax ñaari baaraam da ngaa rus dongu da ngaa rus ndax dafa war a kàcc ni Ibrahima Baye dere ci Ibrahima Baye dere jotu ko moo la tax rus ni bewu foofu yéen li nga di wax lu ma doon mama joxañ ji ma joxañ ka ñaar benn ma mooy joxañ xase jaba dooju bu ci mbokkee rek dal di na teg lu bonam léegi ñoo leen man de sama jabar man bokkul nat la kay man kay moom xam na loolu nga wax di ndax moom xam na ni bokkul nat sa jabar nag comme natta la bokk loo yore mu jël ko sama soxna moom bokkul natta waaw dëgg la dëgg la yow mii lay wax gënuma bëgg a dem de jigéen li ngar ni kay buñ ko tooñee day jóg jógal ñànk lu bonam mu nga nee joy jokku ji lu baax maaya moom lu baax rek lay jokku ji Touba dama xamul la cawaloo nii di bokkuloo natta natta yooyu ñoo def si natta yi di cotiser fayl kii dafa dof waxal yéen ñaar ñoo ñu laa wax bokkat bokkat sa jabar munul rafet mukk ndax bokk famim rafetuñ kii nag bi ma ko tànn ndayam ak bàyyam ñoom tabaarkàlla maasàll munuñu yem dégg nga li mu wax de yow mii lay saaga te jigéen li gar mi kat bu ko moroomu jigéenam toñe da jóg teg lu bonam dugal mu ngi nii dugal waat naa ni bu ngeen xeexee du leen àtte xoolam mu ngaa bëgg a duwar jabar ja ma ngi koo bëgg a duwar dégg nga yow lay wax de mu ngaa duwar jabar ja duwar àtte de Touba maaña dem na dem na màggal ga dem na màggali waxuma teen ba jógal dem lekk lu borom laa wax gënumaa bëgg a dem de Touba jokk lu baax dong la kenn gënumaa bëgg a dem Touba waawaw
rustongo nañ def ak gatché jëkër ak jabar yëpp ay katch kat lañu war di katch rek yeen ñaar ñëpp da ngeen di katch rek yow li ñu la am di man du mom la la wa sa jabar mënul rafété ni bokku ñu fami wal ko dimu do fé nak mom kudul man kudul djégg ci yow rek la ko ci day tax bi nga doon ya tax ni mu ñëk fay la nga agni sax ma gis nga fekk na ko ci gëdd ben bis muy foot di footal jabar ji ni mu ñëk fay la bala ma bayyi ci dëkk bi damay bayyi ba guddima ba mu dey no pir rek no pir rek dina ko ray li nga ma bëgg dem la la wax li nga ma téré motax waye ma ñe mom dem na footal jabar bu ay lay tay man de faalewuma la li la naqadi teguma la ko de man fa ma takka job soxna dama dem ci këru ñu rafet ma takka fa yow nak ci ñu ñaaw nga tax yow fu ñu wotee dama lay rañ man li la naqadi teguuni ma la wax man sama soxna dama ko jere nak yow nak jere wo nak lo fortatu mu lek do lo la naqadi way man sama yoy da ka bu ko jubo jubowuma mo amna tol na yow ndax man sama tisi yi mo de sama tol waye ni ngeen di taw ni wat na ni yena ni ngeen sen mbokk di len sa bayyi mu xana ku nek gone di rawante taw ba magge bayyi rawante taw waye nek dama len di talal ba ngeen na ñaar yeen la ilaha illallah nan la ñu na de dox fa di ñewati na lu doon la ilaha illallah dox fa mi ni di ñewati Oh men tay tay nañu dé rek ah ñew leen tay tay mom kenn du taw ah waxaw leen ni kenn du lan tay mom nañu takku nañu takku takku té fé waw jotna nak jotna takku yéewal ba takku leen waw takku leen yeen tay ngeen di xam dama yeen ray yeen ñu Dernier yeen xala takulen takulen kala ngay lox lo ngi lox rek mom na xënd bu reey la waye da nga way tay bul xënd na melal na nit ñi de la nga xënd li ni def nak ba xaw rek te mo na ta guerre ba eh kawlen bu len ma reey ko wax man kawlen la da poule kawlen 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 da poule da poule man ko ma dama soyal yow joy xat Oh!
liñ ma daan wax ci gooru tey maa ngi koy soogu gis. Le feccikatu kóllare lañ, taskatu yaakaar. Dugg nañ sama digganteeg sama mag bu jigéen boo xam ne ndox musta senn suñu diggante. Nijaay, fan yii sa xel dina daj lu nekk Nijaay. Te man bëgguma leen lu la metti si kaw àll. Parce que Nijaay bi ñu nekkee ba tey musoo maa def leen lu mu metti, musoo maa wax leen lu ma naq. Lépp loo xam ne soo ko defee suba ba ngoon dina doon lu ma neex Nijaay yaa ngi si topp. Lépp lu sama morom di am Nijaay utal nga ma ko ba mu doy sëkk defal ma ko si biir kër gi. Jaaxlewu ma si dara, sunu ma si dara. Waaye nag Nijaay dama am góom ci sama biir xol bi nga xam ne Nijaay saa yu fuddoo rek sama àdduna tukki. Mais yow Dieyna ba wax nga ko sànq man defe naa ne bi ñu àndee ba léegi yàgg na yow loo mun a am ci àddina muy métis war nga ma ko mën a wax ndax soo ma ko waxee ak nu mu mën di mel man dinaa ko faj.